asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha alxalifatul aam li tariqatil muridiyya di ko ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi ba naal yi nga xam ne naal na ko fas yéene ko liggéeyal maamam ju baax ja suñu borom defal ko ci la kaw njortam noonu lañ koy ñaanale Serigne Sidi Mbacke mi nga xam ne moom lañ toogal nii nekk fii ci Gànnaar ànd ak taalibe Sëriñ Tuubaa di liggéeyal Sëriñ Tuubaa kem kàttanam waaye liggéey boobu mu jiital ci waa fédération Cheikh Al Khadim mi nga xam ne jëwriñ ma jóob moo ko jiital feggoog ñun nii nekk suñu ginnaaw bu nu toogee nii nag yaakaar naa kenn dootul laajte lu waral jotaay bi ku ne xam na màggal gi nga xam ne moo doon dëgmal muy màggaluk Sarsara fenn fu ne dafa nit di fa bàyyi ko di ñëw ci dëkk bi di màggal bis boobu noonu tey jii nag ñu feggoog Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Amadou Mountakha di ko ñaanal baax Mbacke suñu borom yàggal la fi wéral la ba yéene yi nga am ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa suñu borom defal la ci la kaw sa njott xam naa bu nu toogee ak yow rek noo ngi tubb bu baax nag ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ndax bu nu toogee ak yéen ay donga rek lan waruñu sax di yëkkati ay kàddu ci seen i kanam waaye màggal gi nga xam ne moo leen dëgmal ngeen di teertu gane ànd ko wax fédération bi ngir dalal leen ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy le 17 bi nga xam ne moom lañ dëgmal le 17 avril di màggal gi nga xam ne mooy màggal Sarsara xar bi ngeen fas yéene am ak yow ab jotaay bu sooy yàlla fay baax a baax ziar baax a baax a baax rafetlu seen liggéey bi waaw ci ngeen ci tegoo rek waaw jërëjëf fi ñuy tàmbalee jotaay bi rek mooy màggal gi nga xam ne mooy màggalu Sarsara màggalu Sarsara nag nga di ko taxaw di ko ànd ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi ren jii ñaar fukkeel ak benn ban ko dalee taxaw ak léegi ngeen di ko ànd ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi lan moo waral Mbàkke ngeen di ko taxaw di xeeñtu jeexit ja nga xam ne moom la fa Sëriñ Tuubaa di bàyyi ca dëkk boobu. waaw jërëjëf xeeñtu ko ngir sàkku ci ngërëmul rek mooy li waral sàkku ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa li nga xam ne mooy ngërëmal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ngërëmal yàlla sunu borom waaw sàkku ngërëm rek mooy li nga xam ne moo ñu motivé ñun ñëpp waaw ak it am tawféex yi nag daje ndam loo xam ne sunu borom boo ko fesalee fa moom di ko béral muy jóg nazaani min al waral baaqil qadim allamahum bi annani abdul xadim boo ko analyser lii lépp ci biir lay dugg ndax jéegoom yu màgg yu rafet yooyu nga xam ne jéego yi gën a rafet ci li suñu chaque la mës a def ci ba àdduna tàmbalee ba tey jéego yooyu ak ay jaar-jaaram suñu borom mën na ma fesal ko am nañ tawféex yi nag loola lenn li jaar ci nun ci kaw ñu naan ñun ñooy organiser wala ñu maanaam buñ ñu laaj lu tax ngeen di am yéenay fesal ko nga xam ne kon loolaa nu fesal nun waa jéegam yu tedd yooyu moo nu fesal waaye ñun ndaa taw loolu faas la boo xam ne boo ko xoolee noonu yi dana yomb xam ëpp na ci bi kon daal sant yàlla rek mooy ndamal lislaam la li gën a mag ndax jihaad la boo xam ne ñu ngi ko séq way weddi yi moom kase fa lislaam daan xaree ak ay kuréel ak mbooloo ak armée moom rekk la waaw ba pare jàkkaarloog armée bu ëpp doole armée ya lislaam daa jàkkaar lool ak ay armée waaw ba noppi moom rekk sunu borom not leen ci moom noteel goo xam ne it masi su ko gis ndax noteel googu mooy indi tey jii ñu toog fii nun di fàttaliku ndam loola di ci amee ndam di ci amee ay yool di ci amee mboolem xeeti teraanga ak xéwal yu fi yëg yu fële ñoom seqaloon loolu ñoom lañ defoon booba ñañ bokkal tey jii dañ koy nëbb
duñ bëgg sax ku wax ne sunu maama defoon lii ak lii moo àndoon ak jëmm ju tedd ji nga xam kenn rek la woon di jaamu yàlla ñu di ko offensé ne ko doo ko fi defee ba di ko jàpp di ko tuumal di ko pexe mu nekk ñu jëm koo teg pexe yu nekk ñu jëmal ko loolu ku ci koo xam ne sa maam ci parti boobu lu féete ci histoire bi bëggoo sax ku xamante ne bëggoo sax nangu mu doon sa dara boo ko doon def waaw loolu atteb suñu borom la it boo xam ne boo ko seetloo nga xam bu baax a baax mbir yi kon nag tawféex la rek ak barkeelu ci mbiram sëriñ bi moom defe naa ne moom mooy ki nga xam ne moo nu defal waaye ñun defaluñ ko dara fii ak fële nag moonu dimbale moonu teral moonu sagal mooy sunu ndamit ci lépp waaw ndax yàlla na sunu borom dolli rek doole nekk ci moom doole jëm ci moom doole sey ci moom ak di bañ a génn ci moom bi daal ñu koy ñaan sunu borom di ko ñaanal mbooloo yëpp ci xew-xew bu tedd bi na xew-xew bi lan la fàttaliku ñëwug sëñ bi nekkam ca Sarsara nag ñu ci doon wax keroog rek lu mat a fàttaliku la ndax ginnaaw ba xalimaam nga nam toll nga xam ne aktubu naaqilan min lawxihi wa min aqlaamihi la wax loolu nga xam ne kon xalima googu xalima ak sunu borom gi rekk la ndax li muy bind lépp fa la koy toxalee waaw maaw mi daal di que dimanche shuhada diggante yooyu kon lépp loo xam ne fës na ci luñ ci tudd lañ ca tudd boo amee maanaam sax lii moom dana lëppale barke tudd gi te doo ko ci dab ba nuy tukki moo tax inna alladina ila Sarsara gi mu wax xat xasadu ziyaarati faaraqu daarin aw zaara loolu maanaam yi boo ko seetandalee dama ci wax saa su ne dafa bëri loo ci mën a déggee ndax inna alladina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati inna alladina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati loolu moom bokkut maanaam mbind mi boo ko teqantalee loola ba léegi day lu mën a ne waaw ba léegi day lu mën a ne rëyu wax jooja ak ñam fekkoon ci jamono lam leen jural ak yooyu beneen gëstu la boo xam ne koo gëstu da nga gis leneen lu rëy ndax am na sax ci mag ñi ñoo xam ne seenu cheikh ak seenu wàcc ci biir boobu lañ ko jëlee xasidu googu bu bayit boobu wàccee te ñoom ñu fekkoon Sëñ Tuubaa Sarsara la ñuy am ca lañ ko am ca saasa te tàqali ko wutuñoo moom it lañ defoon dalil ci seenu wàcc kon ginnaaw ba inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati ba léegi mi ngi mën a am ñi nga xam ne dañoo jóg jëm Sarsara te jubluma ziyaare loolu moom ñun ñii loolu rek mooy suñu yéene faaraqu daarayni aw zaara moom du bàyyi kenn waaw ndax borom mbind mi lu mu bind yàlla ko bind waaw suñu laa daan wax ne li gën a wóor bu wóor cëg mooy jàpp ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne lu mu wax ci umul kitaab bu la jógee boo ko seetantalee ba seetantaloo ko wax jooju loolu la lu mu bind foofee rek la waaw kon nag dañ cee nekkal ci mboolem ñu yaakaar Sëñ Tuubaa ngir doon ci seeni ñoo xam ne ñoo leen ciy liggéeyal ba ñëpp mën ko mën cee barkeelu mën cee jariñu diirub li ñu nekk ci kaw suuf waaw loolu nag nun li ko war ci nun ndigal la yoon wi nag yoonu ndigal la waaw ndax xam nañ ne bu dul woon ndigal loolu sunu yaafus mënuñu mayuñu réaliser dara waaye nag ndigal ki nu digal moom xam nañ ci moom ne
njàmbaaram ak sañ-sañam ci sunu borom ak mën-mënam dara du taxaw ci kanamam waaw li mu digal dana am moo tax it duñ mës a sikki sàkk ci luñ ci war a def rek bu jotee ñu def ànd ko mbokku taal bi te ñoom it foofee rek lañ ne waaw Sëñ Tuubaa rek waaw jërëjëf jërëjëf Mbacke xam naa di la ñaanal bu baax a baax suñu borom gën a guddal fan yi gën a wéral cër yi ba yéene ji nga am ci liggéey Sëñ Tuubaa bi suñu borom defal la ci kaw su njort xam naa foofu rek la ñuy desandi ak mbokki taalibe yi mu mel ne taalibe yi Sëñ Tuubaa yi nekk fii ci dëkk bi laxasaayu jokk ci fédération bi nga xam ne mooy fédération Cheikhoul Khadim bi jàmbaar ji jiite ko sëñ Madiop ak mboolem ñi ngi ko àndal ku ci mën ne sunu Baye Cheikh Mbaye ak mboolem mbokki taalibe yi ñëpp rek ñoom ku ci nekk di la fas yéene laxasaayu yor ay dal de am ay délégation yoo xam ne dañuy jógee Sénégal fu ne nit di fa bàyyi ko di ñëw mbokk yooyu nga xam ne ñoom ngay àndal liggéey bi yan kàddu ngay yëkkati jëm si ci ñoom ak jamono ji ni dëkk bi demee ak màggal gi nga xam ne moo leen di waajal. waaw ñu xam ne kii rayu Sëñ Tuubaa rek moom maanaam ñun ñëpp ci li ñuy dox kon nag borom yëf yi moom mën na boppam waaw ñun daal ñu ci soññee rek gars yi loolu duñ denc di ko waxtaanee ci suñu biir ci ñu fekk nii mooy rek ñu xam ne mbooleem ñuy ñëw di ànd ak ñun màggal gii jógee faneen fu dul réew mi ba ci ñu jógee ci yeneen dëkk yi sax ci biir réew mi ñun ñii fi ne fédération bi ndigal li mooy nañ leen jàppee suñuy gan noonu ba buñ fiy jógee ba lii ñuy def di jeex moom seen daluwaay seeni seenu xewlu sas la ci bépp murit bu nekk fii ci biir fédération bi daayira yi ñu tegoo ko ci teral gani Sëñ Tuubaa yooyu ñu noppee nag ànd ak ñoom ndax kenn du ñu gën a dem Sarsara kat waaw bu ñu demee foofa nag foofaat liggéey yi ñu fa sumb noonu yi rek waaw ñu ciy fekk si ñu ànd kook ñoom bu ñu demee bàyyi ñoog moom waaw mbir la moo xam ne fu fi ab murit nekk moo xam yaa ngi ci ab daayira moo xam nekku ci ab daayira moo xam da ngaa nekk ci mbooloo moo xam du daayira moo xam ab daara la wala lu mën a doon waxtu yi bu tollee ñëpp dañoo war a xam ne benn équipe lañ boo xam ne benn ndam lañ mën a am mooy diggante bii nga xam dañ ciy fàttaliku sëriñ bi ak tukkeem boobu bi ñu def ko na mu gën a kawee na mu gën a rafetee na mu gën a matee ci teraange Sëñ Tuubaa yi nga xam ne mbooleem ñi fiy ñëw duñ fi jaaxle duñ fi jàq waaw ñii nga xam ne ñoom lañ dëkkali ci réew mi te bokkuñu xam-xam ci lii ñuy def ñoom ñëpp yi gis ci seen bopp bëgg yi loolu rek mooy sunu sas ñun ñëpp kon nañ xam ne fu am murid nekk daal ak jullit sax boo xam ne dégg nga message yu sëriñ bi dégg nga sëñ bi ñoo bokk lii liñ ci war a def rek mooy rafetalante te it réaliser lépp lu ñu mën ci ay jëf yu rafet ak ci loo xam ne ëllëg ñiy ñëw suñu ginnaaw danañ ko mën a jariñoo waaw kon loolu rek la ñu soññ rek fédération bi moo dajale daayira yëpp waaye noonu la fi représenté murid yëpp waaw am na murid yoo xam ne am murid boo xam ma ngi ci këram du dem daayira am bokkul ci benn daayira waaye Sëñ Tuubaa rek la yaakaar kooka fédération bi ko représenté ci buñ ne fédération bee yor màggal gi noonu nii la demee rek moo dee kooka saa boo déggee fédération bi rek li nga bëggoon a def mën ko yëkkati tàbbal ko ca waaw boo gisee ñuy defarum mbaar ñu ne ñi ñan la mooy murid yi mbooloom murid yi la fédération bi jaru ngay xaar ñëwul yëkkati ci la nga mën a yëkkati yow dugg ja rek ñu ne fédération bi waaye fédération bi dafa am ay membres actifs ak ñoo xam ne ay membres lañ konte actif wuñ nekkuñ ay membres yu actifs ci biir mbooloo mi loolu xam nañ ko communauté mouride la représenté communauté mouride nag xam nañ ne ñi ci ëpp ñu ngi ci seen kër toog wala faneen fu sori toog te mënuñu am opportunité nekk sur le terrain ni ko fédération bi nekkee ñooñu rek lañ fi nekkal donc buñ tolloo ci waxtu yi nag nañ boole seen lépp waaw ñi nekk sur le terrain ñi ci nekkut ñëpp def benn objectif mu nekk seen kanam mooy gis ndamal Sëñ Tuubaa li ak wane ko waaw ak jariñu ci ak jariñi ci waaw jërëjëf
waaw tawfeex rek. jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a topp seen site bii di DS3S TV ak Fall Xebre TV kon ñu ngi noonu mu mel ne Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada moom lañ àndaloon mu nekk fii ànd ak télé bi Serigne Touba yi ñuy liggéeyal Serigne Touba seen kenn kàttan kon Mbacke di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom gën ko yàggal te gën ko wéral ba yéen a jim am ci liggéey Serigne Touba bi suñu borom defal ko ci lu kaw njorta mu mel ne màggal gi ren Cheikh Mouhamadoul Bachir lañ ko tuddee mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifatul Kham at ma jot mu ne nag Serigne bi dana ko wut koo xam ne moom la koy duppee moom lay duppee màggal gi nga xam ne mooy màggalu Sarsara yëg-yëg yi nga xam ne Mbàkke moom ngay am ba di ko duppee sunu kilifa yooyu nga xam ne ñooy sunuy sëriñ di sunuy yaakaar tey ëllëg yëg-yëg yooyu yan yëg-yëg la loolu de moom day seen yëf rek day seen yëf rek ndax ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy référence référence ci yoonu murit ku baax ki njabootu boppam gi moom ku ci ne ku baax ki nga loolu moom ñu gëstu te analyser xam nañ ko bu ci nekk Sëñ Tuubaa nga rek ngir gàttal ñi mu defar ñi nga xam moo leen defaral boppam bu wàccee leen ñooñu it noonu yi rek ndax ñoom bu dee tubaab bi doon wax naan ci yéen boo ko fa bàyyee benn Sëñ Tuubaa ngeen amaloon problème waaye ay Sëñ Tuubaa yu bëri ngeen amal problème ndax ni muy defaree ñi muy defar kum noppi ci yow Sëñ Tuubaa kase ngay doon waaw kon nag loolu yi rek la élan boobu rek ngir ñu dool ndax ñooy ñun suñuy monument ñooy ñi nga xam ne ci ñooñu lañuy référé boo ngir xam lii ñu ne ak buñ ca eggee fan lañ ci war a mën a egg ak nan lañ ci war a mën a jariñoo ñun ñooy référence yooyu nag moo waral at mu nekk de su ko paree ne nit koo xam ne dañuy yaakaar ci yow xaalis wala dañuy yaakaar ci yow luñ bëgg nga jariñ ko luñ mënut waaye ginnaaw àndu xol lañ ànd référence yi nga xam ne ñooy doon référence ci suñuy xol ngir ñu mën a egg ci fi ñu jëm loolu ñooñu la ñuy def ñu doon parrain bis bi waaw ñooñu nag Cheikh Mouhamadou Bachir moom yaakaar naa ne murit bu ne ñu ngi ci sa xol ci anam boo xam ne murit bu ci ne it Cheikh Mouhamadou Bachir sa sëriñ la loolu moom luñ naan mooy sëriñu kii bàyyi kii waaw murit bu ci ne it loo mënta jàngatee ci Sëriñ Basiru loo ci mënta jàngee amut waaw kon nag loolu la ñu sant yàlla rek ba ñu taw féexalee ñu nekk ci édition boo xam moom lañ ko tuddee Cheikh Mouhamadou Bachir it ci doon koo xam ne ci wàllu xam-xam dafa doon koo xam ne ci borom xam-xam yi gën a mag la de tous les temps waaw de tous les temps loolu daal mu ne su ko kenn mënu ko réeree wax nag luñ ci mën a jàngatee rek xanaa sax kay bu ñu amee luñ ci kii mooy xereñ giñ ci war a def ci wane ak xuutal ci wane mbiram dañ xam ne ak temps beeg yooyu du xaj ci liggéey bi maanaam ci édition bi ñu ko tuddee nii ndax ba léegi dama naa leen ci lii ñuy def nii ci début bi rek la toll waaw ci début bi rek la toll donte ñu ngi ñaar fukki at ak benn waaye ci njëlbeen gi rek lañ toll waaw ndax mbiru sëriñ moom ñun ñëpp ay briques lañ ci tabax bi rek tabax bi mooy murit yëpp génération yi ñëw dañu am escalier bu ñuy teg rek ñoom bu ñu ñëwee tamit indi beneen escalier loolu la donc ci njëlbeen gi lañ toll ba waaye am nañ yàqin ci ne nañ egg ba ci jamono bu ñu fi suñu borom yàggalee sax bañ demoon ba édition Sëriñ Basiru di dellu si waat exposition yi ñu ciy def ak yooyu dana fekk ay kuréel yu xereñ dox ci ay maanaam na fekk boobu jéego yi ci wàllu science ak lu bëree bëri ak ci wàllu gëstu
nit ñi gën cee dox ci wàllu technologie ba nga xam ne ci benn exposition bi rek des na ci wan nit ñi loo xam ne ku nekk da nga mel ne yaa ngi door a xam mbiram ndax li ci ne ci ay ci ni mu évoluer xam-xam ni mu doone woon ku yéeme koo xam ne daal mag ñi jamonoon teg moom xam nañ ko waaw ñi jamonoon teg moom ñi bokk ak moom Sëñ Tuubaa it xam nañ ko waaw kon loolu yooyu rek waaye nag walilahi alhamdu gaa yaa ngi ci niñ mën ñu ngi ci fiñ toll loolu daal ñu ngi ci ñeneen bu ñëwee def lañ tollool lu sim la tumoon waaye nag loolu la rek waaw maanaam ñu tedd ñooñu am na ay borom xam-xam yi tasawuf yoo xam ne dañ daan wax ne fu ñu dajee ñu toll noonu dañ leen di jox seen bopp amul joxoon nag kii amul joxoon nag kii foofu lañ toll ñoom waaw toll nañ dimension boo xam ne jàkkaarloog ñoom ko joxoo leen sa bopp sax pertement la waaw waaye nag teewut am nga buntu waaye ñoom warmaali leen ko lañ ko daa defee loolu li mu ci daan wax jooju dafa bokk ci référence yi may jëlee ci Cheikh Mamadou Moussa Qassida moom sa dégg mu wax lu mel noonu doomu Sëñ Tuubaa moom da mel nañ ñoo xam ne kum ci jàkkaarloo lay jox boppam jébbalu ci du xaar kay ma xam ne kooku tolluwaay boobu wan rek ne xamam lu baax ak mën koo fàggu rek performance am rek lay wane ci kii nga xam ne loolu boo ko xoolee mooy li yàlla ku mel ne Cheikh Amadou Bachir mii tey dama waxuma sax murit yi waaye ku dul murit sax ñu tudd ko nga génnee ko yow ci sëb sëriñ maanaam jàpp ne kii ñuy waxal du sëb sëriñ rek loolu erreur bu ko gën a garaaw ci tasawuf de nos temps amut ci jamono bii ñu toll temme waxuma nag yi weesu mais jamono bii ñu toll ak ñi xam-xam tase ak lépp ku mel noonu yi ku ko dégg rek mooy sa sëriñ xamal ne sa sëriñ la ñuy waxtaanee d'abord waaw ci Sëñ Tuubaa te loolu yi bëri na ay firnde yoo xam ne ak daanaka ñoom sax demee nañ ñoo xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom boo xuusoon ci ay mbiram da ngay fàtte ñu ci des ñëpp da nga naan kii rek la waaw Cheikh Mamadou Bachir moom beneen monument la boo xam ne ngeen xoolee Minanul Baaxil Xadim bii rek nga xam ne dama jëlale sax ci lim ci xamle ci sëñ bi waaye lim ci développé ci tasawufu sunni lim ci développé sax foofu vraiment doo ko gis nulle part. maa ngi jégalu ci tubaab bi man yenn saa yi noo ko yëgee noonu rek waaw suñ tubaab baax na jërëjëf waaw sant rek sant nañu baax dañ demee daal nekk leen ci rek nañ ci maase nekk rek waaw jërëjëf Mbacke kon mbokk yi ñoo ngi santaat bu baax a baax ci jotaay bu am solo bii nga xam ne amaloon nañ ko ak sëriñ bi mu jëm ci màggal bi nga xam ne mooy màggalu Sarsara